Serigne Saliou Mbacké ak yarinam gone gi door ci li muy njëkk a def ci moom mooy ñi jàngal ko alxuraanul karim ba mu mokkal ko bind ko te du ko xool bu ci noppee door a tàmbali njàngum xam-xam mi aji mokkal ji Serigne Saliou daan na ko neexal lu ama am solo ci xaalis ngir mu soññ ko laata muy tàmbalee jàng xam-xam mi ak di jàngale alxuraan. jàngalekat yi itam amoon nañ seen dëkkuwaay bopp yuñ leen jagleel ak seen lekkuk bopp ngir wormaal alxuraan ji nekk ci ñoom. daara ju nekk itam daan na am lu toll ci fukki jàngalekat ak ñaar kaamil yi ñu bind ci daara ji ñaar dale ko ci 1993 taarixu sancu Xelkom àgg nañ ci 2289 kaamil ñaari junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ci kaamil te ay téeméer ci kaamil bindees na leen njëkk taarix bi ak ci ginnaawam ci daaraam yu bari yi nga xam ne kenn mënu koo lim bokk na ci li yeyoo fàttali mooy ne fii ci Sénégal rawatina ci digg yu daara yi miinees na fi ñuy bind kaamil ginnaaw ak mokkal loolu nag mooy aji mokkal ji bind kaamil bi te du ko xool niki firnde certificat ci mokkalam. nosiinu daara ju nekk bu jàngalekat yi alxuraan yi jàllee am na kuy jàngale xam-xami sariya yi ak làkku arab kooku mooy faral a jiite daara ji lañu fay jàng it mooy li ñu baaxoo jàng ci jotaay yu jàng xam-xam yi majalis nga rax ci dolli xam-xamu usul ak mustalah balaa ndongo lay egg foofu dana fekk mu jot a jàng am mbooloo mu ñu tànn ci xasida yi borom Tuubaa yi ci tawxiid fiq tasawuf ak nos wax moom day foo ko fekk daraan soññi donga yi ci góorgóorlu bu baax ci gëstu am njàng di leen nettali démb am njàngam ak coono ya mu daa jànkonteel léeg-léegi mu laaj ay laaj yoo xam ne ngir nattu la ak seetlu fi ñu toll di leen wan yenn téere yi ñu war di yër di leen xiirtal ci ñuy teewe yenn jataayi xam-xam yi ak di ci bokk. daaraam yi itam lu sakkan ci borom xam-xam génne nañu fa te ñooñu ñenn ci ñoom def nañu ay taalif yu ama am solo ci wàllu yu bari muy fiq tasawuf ak jaar-jaar siira mustala jàngat ak farata yi sëriñ bi jotoon naa muul yenn ci taalif yooyu yëmut sax ci muul ko dong waaye da ko wisaare ci alali boppam te loolu ak soññee gu màgg mi ngi ci ak ku góorgóorlu. daara ju nekk itam am na am mbooloo moo xam ne seen liggéey mooy jàngal xale yi ay xasida ak tàggat leen ci ñu mën koo yëkkati ci ay daaj yu yéeme yuñ jële ca mag ña muy daaj yi nga xam ne daanañ ko jàng ci jamonoy sëriñ Touba mbaa waa kër sëñ Massamba ku ci mel ne sëriñ Yuusu Ndaw Alaaji Siise sëriñ Mayib Guèye ñi daa yëkkati ci kanamu sëriñ Touba Seexul Xaddim mbooloom xasida moom ëmboon na lu ëpp fanweeri xasida yi ci gënoon a siiw bokk na ci Jazbul Xuluub Mawaahibun Naafi Muqaddamatul Amda ak xasida jii di Rabbi bi maa yasrahu donga yi nag dawuñ def lenn lu dul jàng ak jàngale lu dul ci jamonoy nawet bi jamonoy nawet moom dañuy sóobu ci liggéey bi ci tool yi ndax loolu ak wàll la woon ci tarbiya gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy tarbiya donga yi sëriñ Saliou nag nekkoon na ku xam mbirum mbay di ci forcé te bëggoon ko lool itam jàppe woon ko métier am akuk jaamu gu sell ñeel yàlla daw ci faale lu néew la mu cay am mbaa ak yàqoom wala sax ak ñàkk antoom daan na jëfandikoo ci tool yi ay bijjikaay ay tracteur lu toll ci 220 ñaar téeméer ak ñaar fukk ci ay tracteur mbooleem lam daa am ci mbayam addiya la leen daa def ñeel ki fi nekkal sëriñ Touba Cheikhul Khadim bi mu nekkee xalifa itam dafa tàmbali woon di ko séddale njabootuk sëriñ bi naka noonu ak miskin yi ak faqiir yi ak way ndóol yi la ciy wàll ci moom mu sotti ko ci luy defar dëkkub Touba bi